Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay, ci parti bi di keppaaru Sayyidul Anam. téere bi ñu jàng nii nag muy al mu'jizatul qur'aniyya, la miracle du Coran. leçon tay bi al inhiyaarul ilmiyu li daarawiniyati la défaillance scientifique de Darwin, c'est-à-dire moom li mu xalaatante ko ci xam-xam lépp mabbu, lépp daanu, lépp yàqu. mënuñ ci jariñu dara lu tegu ci lan ci lu wér, wala ñu mën ci expliquer dara lu leer lu wér lu xel nangu amul. lim liggéeyoon ci wàllu science lépp yàqu. maa ana nazariyat Darwin, malgré théorie bu Darwin bi, wasiqatun qadimatun, d'accord, document bu yàgg la, taxuusu fi taarixiha ila ahdil yonaaniyiin alxudama. moom boo ko seetee dafa xuus ci histoire ba ci ancien grec yi, ci jamonoy grec yu yàgg ya. fa inna hadihi nazariyata, gis nga théorie bi bu Darwin bi, lam tantasir de siiwul woon de, bi saklin waasi'in, siiwul woon lool de, illa fil qarni at-tasi'a asara, lu dul ci 19e siècle bi ñu génne nii. wa ahmu tatawurin, xam naa yokkute bi gën a am solo boo xam ne ju'ila minha moo tax ñu def ko al mawdu minhaj al mawdu ci lañ ko defee ju'ila minha al mawdu ar raisa, ci lañ ko defee muy programme bi nga xam ne mooy bi teg tànk ci wàllu science fi alimil ulum, ci monde science, ci jamonoom ak jamono ba ca topp. li ko waral yëpp mooy kaana nekkoon ne kitaaba Charles Darwin, benn téere bu mu taalifoon moom Charles Darwin, tuddi ko aslul anwaa, l'origine de l'espèce, noonu la ko tudde woon. mu ne cosaanu xeet yi dund. ali si téere bi nga xam ne sere ñu ngi ko móol tasaara ko aama 1859 miladiya, ci 1859. fi hadal kitaabi, ci téere bi, téere Darwin aslul anwaa, l'origine de l'espèce. yurkur dafa weddi moom Darwin xalqalaahi bindu yàlla. nee na yàlla bindul lil anwaa il muxtalifati, xeet yi wuute yu bari yu bokkul yi, ay picc, jinax, gaynde, nit, kaktar, ñey, yoo. nee na yàlla bindu leen dégg nga yu wuute yi nga xam ne xeet yi wuute leen kainatul hayya, les êtres vivants yi nga xam ne dañoo wuute benn mu ne xeet yu bari yi xam ne ëpp na ay million xeet, yàlla bind leen kulin ala hida, benn mu nekk ko dafa bind kàkkatar, ba yàgg mu bind jinax, ba yàgg mu bind golo, bind gileem. déedéet, moom gëmul loolu, da koy weddi. yaatabir dafa jàpp ne anna kulal kainatil hayya, kulal kainatil hayyati, mboolem les êtres vivants yi dund ci kaw àddina bi, laxaa ñoom dañoo am salafun waahidun, benn cosaan, aw jaddun ala, wala ñu tudd maam ba gën a kawe, mustarakun, ñoom ñëpp ñu bokk ko. kon daal jinax ak gileem ak yëpp ñoo bokk fu ñu jógee ci lim wax moom lim gëm. mu weddi ni yàlla bindu leen benn par benn. wa annaha, nee na xeet yi les êtres vivants yi dund ci àdduna bi, ixtalafa dañoo wuute an baadiha al baadu, yenn yi dañoo wuuteeg seeni moroom bi sababi taarrudiha, nee na li ñu yàgg dajeeg li taxayuraatin, ay changement climat, changement temps, maa muróori zaman, ànd ak yàggu jamono, yàggaay moo tax ñu changé soppali ko ay xeet yu bari. moom loolu la gëm. walam yëpp ni tabaxul nag moom Darwin nazariyatu théorie bi ala iktisaafin ilmiyatin malmuusa, déedéet, dégg nga defu ko, tabaxu ko ci benn ay découverte scientifique yoo xam ni yu perceptible. fi mu ko tabax amul solo de, parce que moom i'tabar dafa jàppe alamar mbir mi mujarrada iftiradin, benn préposition kese mu teg ci taabal ci kuy gëm ku gëmul nga bàyyi. bil idafati ila zalika, rax ca dolli fi inna nazariyat théorie Darwin bi, kama i'tarafa, comme ni mu reconnaître moom Darwin, nafsuhu moom ci boppam
moom gëm na fii faslin ci benn buntu ca téeram ba de bi unwaan mi ngi ko adressé boo demee ca téeram ba mi ngi ko adressé su'ubaatu nazariyati moom moo ko waxal boppam de la difficulté de la théorie moom moo ko wax benn buntu boo xam noonu la tudd ca téeram ba la difficulté de la théorie nee na théorème bi muy gëmloo nit ñi am na jafe-jafe parce que lam tastati mënul moom théorie bi te maas ko jafandu fii wajhil asilati an naqdiyati ci kanamu question yiñ ko posé mu mun ko tontu laqad wadaa moom mi ngi wéer moom Darwin mi ngi wéeroon kulla amalihi ay mébétam yépp fil iktisafat al ilmiyati al hadithati ci ay découverte scientifique moderne yu génnaat ci jamono ñu dimbale ko ndax mu am lu mu lay aliti yi nga xam te waqa séentu woon na antahula ñu lijjanti su'ubaati nazariyati difficulté yi théorème bi walakin xilaafan li tawaqquatihi au contraire loolu mu séentu woon ay découverte scientifique yu moderne bi ñëwee zaada dafa dolli sax haazihil iktisafaatu découverte yi min ab'adi su'ubaati da ko yokk ay complication mu gën a compliqué gën a lëj wa yumkinu murajaatu hazimati darwiniya bu ñu neexee nañ vérifier Darwin ni mu daanoo niñ ko gañee fi ma'rakatiha ci bataille bi mu doon def ma'al ilmi ak science min xilaali salaasi niqaatin ci ñetti point ci la ko science gañee ni moom lam doon xalaat te wër bi dara baaxu ci jaarul yoon normalul ñetti point yu am solo yi min salaasi niqaatin asasiya fa awalan bu njëkk bi ba léegi ni lam tastati mënul an nazaratu théorie Darwin bi an tasraha mënul mu expliquer bi ay saklin min la askali ak façon bu mënti jaar moom ba léegi mënul expliquer kayfa in basaqatil hayatu ala al ardi dund nan la soqi ko ci kaw adduna bi ci nan la amee ba léegi mën ko expliquer deuxième bi thaniyan lam tusbit ayun min al iktisafat al ilmiyati amul benn découverte scientifique bu reconnaître ni anna aliyati tadwir allati tatahaddasu anha darwiniya alors le mécanisme de l'évolution bi laha ayatu qudratin fi'liyatin ala tadwir nekk na lu capable pour def benn réaction bu mën a évoluer benn xeet mbooleem da nga découverte scientifique yépp yiñ génnee d'accord nañ ci loolu moo waxoon naan am na yu mën a jékki-jékki rek am te yàlla bindu ko mbooleem li ñu découvrir ci wàllu science dàq na ko saalisa ñetteelu point bi asbata saxal na d'accord na al mutahajjiratul muktasafatu fossile yi mooy yax yu yàgg yiñ gas di xool histoire ñoom biñ ñëwee li ñu leer mooy aksal iftiradat lu safaananteeg proposition bi moom Darwin alati tarahaha moom la teg ci taabal ji pour bëgg ko gëmloo nit ñi fi nazariyatihi ci théorème bi fi hadha al qismi ci partie bi borom xam-xam yépp d'accord nañ sawfa natafahasu hadhihi niqaat point yi daaneel Darwin digganteem ak science dañ ko continuer di ko gëstu bi saglin am dañ ko examiner généralement insha allah mu gën a leer ci bopp nit ñi ñu xam ne Darwin théorie bi mu génnee pour dàq bindu yàlla ne affaire dañoo jékki-jékki rek am yu dajaloo ba yàgg ñu jékki-jékki rek dara juddoo fa mu am waaye nekkul yàlla moo bind xeet yi bi mu jaamarloo ak science indi na ñetti point yu dàq waxam boobu bi ci njëkk mooy moom ba léegi Darwin théorie Darwin mënta expliquer ba léegi dund ko nan la soxi ko ci àdduna deuxième point bi amul benn découverte scientifique bu reconnaître wala muy d'accord ni technique le mécanisme de l'évolution capable na pour lan def benn réaction pour mën a évoluer benn xeet pour mu am te yàlla bind ko déedéet mënul nekk ñetteel mooy bi ñu gas histoire fossile liñ génnee yax yu yàgg yi bi ñoom liñ génn mooy dafa wuuteeg li waa ji wax kon Darwin li muy woote dàq bindug yàlla affaire dañoo am automatiquement par hasard xeet yi yàlla bind la ñu ngi jóge ci benn cosaan yàggaay moo tax ñu changé lii mel nii benn ba yàgg kee mel ne lee juddoo ca loolu lépp dara amu ci te taxawul ku gëm li mu wax dàq bindu yàlla weddi nga yàlla te ku weddi yàlla day musiba dal na la
kon nag boroom xam-xam yu mel ni seen wax nañ ko teg nale bu ko kenn lijjanti nit ki ngëmam na ci sax bu ko kenn weddiloo tax mu bëgg a gëm wax yi nga xam ne teguwul fenn wassalaamu aleykum wa rahmatullah